ci docteur yi wala ku mel ne man ñuy ñëw ci ñoom bu boobaa nañu am positif bu mat sëkk boo xam ne ni maanaam booy dem na nga ànd ak sa soxna wala nga ànd ak sa borom kër yéen ñaar ñëpp ngeen def seen consultation loolu daf ciy am solo voilà donc ñu bàyyi xel ci mbir mi ci loolu bu ñu waxee ndoxum siti bu la neexee mën nga wax ne hémorroïde d'accord dinaa ñëw ci hémorroïde mais da nga dugg sànq foo xamante ni wàllu rab wala ñu jëkkee ci hémorroïde bi parce que hémorroïde ak ndoxum siti daanaka dañu xaw a jege ñoom waaw lu la ci neex rek man boo ñëw rek ma wax ceeg yow waaw xam naa loolu macha allah Ndiaye yal na yàlla lafal la cet Serigne Bassirou Ndiaye moom la ñu dalal tey nga fàttali mbokk yi numéro bi sa numéro 77 léegi Mbayang damaa bëgg a jox nit ñi sama numéro boo xam ne nii su ma jógee léegi ni deses ku mu ci woo man maa lay wuy ba àgg numéro boo xamante ni man maa lay wuyu ba àgg waaye nag du heure yëpp laay mun di wuyu dëgg la muy 77 031 92 62 waaw 031 92 62 waaw 77 031 92 62 waaw d'accord parce que man def naa ne yow am nga ko voilà boobu laa amoon 031 bu ñu weetee nag 92 bu ñu weetee ma remplir la beneen waaye du tee bii dama ciy wuyu pour dimbali doomu aadama d'accord incha allah dafa am solo en tout cas numéro personnel am la donc 031 92 62 ba tey tamit ku mu ci jotul man ngaa woote sama taali bi nga jot ko ci numéro bi muy benn bii ma leen bëgg a jox ban la day yomb ban la muy 77 717 99 93 waaw 77 717 99 93 77 717 99 93 mooy numéro talibé bi ngeen mën ko jot wala ngeen woo ko ci 77 031 92 62 mooy numéro am dina ci wuyu ba keroog muy yegg bu jugee ci émission bi ñu fàttali leen rek fii ba guddi incha allah mais nag heure dog may leen ko mu naan café te it nag lekk tàndarma ak ñoom seen daf ciy jaadu ak julli geeg ñoom seen wérdi geeg yooyu donc buntu baa ngi noonu ba tey itam bu ngeen amee lépp loo xamante ne bëgg ngeen ko laaj Serigne Bass ñu ñëw ci wàllu hémorroïde hémorroïde itam bokk na ci jàngoro yi ma tànn dafa bari lool léegi dem na ba xale yaa ngi koy am dëgg la te bu njëkk ba dañ doon wax hémorroïde mag moo ko daan am parce que liggéeyu toog moo ko daan joxe effectivement wala genre siti nga bàyyi ko ba mu lool la wala bu dee jigéen la bu fekkente ni dafay wasin matu bi yàgg mën na indi hémorroïde mais léegi dem nañu ba xale yi ñooy am hémorroïde jërëjëf Mbaye ñëw nga ci feebar bi nga xam ne dafa wër daj kap àdduna bi léegi gis nga boo demee ci Mauritanie ci réewu naar yooyu foofu la gën a bari fi nga jógee barki dem waaw bëggoon naa la laaj sax liggéey ba na fa demee le 10 incha dinañ ci ñëw ci jeexital le 10 août damay dem Mauritanie ma wax waa Mauritanie ñoom ñëpp nañ toog xaar ma le 10 août ca sama kër gi sama clinique bi nga xam moom laa leen sa clinique ba pare na si njëkk naa fa recevoir te de fa laay recevoir incha allah moo nekk Basara ci buntu Basara gaara sa abo boo ñëwee ba gaara sa abo ci buntu bi rek clinique sëñ Bassirou Ndiaye mu ngi foofu képp koo xam bëgg nga lu la leer te nekk Mauritanie numéro yi ngi ñu joxe na nga ko jël nga wooñu le 10 août incha allah rabbi ci laay reprendre Mauritanie waaw ñaata jour nga fay def bu ñu korité ba pare le 10 rek laay dinaa fi def 20 jours ñu bisiwaat nañu clôturer boobu dinañ ci ñëw ci jeexitalu émission bi ñu dellu siwaat ci hémorroïde jërëjëf hémorroïde mu ngi nekk feebar bi nga xam ne ni maanaam dañ koy tuddee feebaru biir ak feebaru biti mu nekk feebar bi nga xam ne ni maanaam daf lay gaañ ci biir mais da lay gaañ ci biti hémorroïde maanaam li koy njëkk a joxe ci doomu aadama bokk ni ci xeetu lekk yi ak xeetu toog yu yàgg yi kii nga xam ne dafay toog bu yàgg muy toogaayu bureau wala ñi nga xam suñu mbokku taximaan yi chauffeur taximaan yi wala ñi nga xam dañuy def longue voyage yi dem dëkk ba dëkk yu sori yi ñooñu hémorroïde daf leen di yomb ak ki nga xam ne ni dafay lekk loo xam ne pat la te butit bi dafay mel ni lu gàtt muy toilette bi diggante boobu su fekkee ne li ngay lekk tout le temps dafay nekk pat dafay dëgër waaw dafay dëgër genre ceeb pomme de terre ak bàyyi ba guddi waaw nga bàyyi ba guddi ba desul lu dul tëdd nga dem ci débiteur ba mu lakkal la yàpp nga jël yàpp bu lekk ko te sport doxanto woo defoo dara ñëw rek jaaxaan sa lal baaxul day joxe hémorroïde kon ku lekk yàpp guddi gi war ngaa mën def tuuti benn nga dox def ni benn genre 40 pas waaw jeex na dina la dimbali wala nga def benn sport bu ndaw alors bi ci topp mooy ñu bàyyi tamit lekk yàpp rek daal di jël lu sedd teg ci ok maanaam lekk yàpp bu pare jël ndox bu sedd rek teg ci très dangereux wala nga lekk yàpp nga jaadi jël boisson bu sedd rek nga teg ci su boobaa loolu daf lay indi sa tension sax da koy yëngal wala leneen parce que graisse gi day way donc yooyu dafa indi li ñuy constipation hémorroïde ni mu lay dicté sa biir bi day jooy kur commencement bi buy ñëw ci yow ngay am constipation maanaam xeetu seere biir bi di gonflé nga am ballonnement la ventre
ba pare en plus fooy dem booy dem ginnaaw kër dafay def ngelaw rek mooy génn fi nga toog ngelaw mooy génn mais li nga lekkoon da nga génn nga gis ñoo xam dinañ toog lu mat fukki fan du ñu mën a dem ginnaaw kër nga gis ñoo xam ne ni maanaam dañuy seen biir day gonflé ba ñu mel ne dañu ëmb fekk ëmbuñu fekk biir bi day def air nga gi dégg sa biir bi di jooy di batterie ci biir kur nga xam boo toogee ci jotaayu mbooloo sax da ngay am kersa doo mën a toog fenn su yàggee lekk googu ngay lekk te du mënut a génn sa biir lépp mënut a génn day dem ba lekk googu dafay nekk ci biir day nëpp su nëbee daf lay indil li ñuy wax maanaam mauvaise haleine boo xam ne da nga koy nooy ci say day nekk reflux gastrique nga xam day génn ci sa wàllu of ca gémmiñ nga xam bu boobaa day am xeet guy dégagé goo xam day naqadi ci maanaam bakkanu nit ñi nga dendeel ak yow donc loolu ñu bàyyi ko xel nga gis ne des fois doguma la nit ñi dañ may joytu di ma wax ne ma dama am xeet mauvaise haleine naka laay def ba gis ñi lay fajal kenn kon donc da ngeen di faj mauvaise haleine man mauvaise haleine dama koy faj ci biir faj ko ci biti man làmmiñ bi nga xam ne daf ko amee dama ko ciy faj bëñ bi bu ko amee dama koy faj bu fekkee ne biir bi da ko amee dama koy faj ci biir bi kon man ci ñetti fànn yëpp dama koy faj ndax boo xoolee ci biir loolu dinaa la ci leeral lu bëri après ci comme ndoxum siti bi ni ma ko leerale ak produit yi nga xam ne ni dama koy defar di ko dimbalee nit ñi ndax social bi am ci biir liggéey bi d'accord ndax waaw social bi tamit ci biir fin bi dama bëgg nga laaj ma dafa bëgg bu ma toogee ci télé bi wax nit ñi ñëw bu ñëpp jàpp ne dañuy ñëw rek jox ma seen alal ma def sama poche wala dugal sama banque déedéet dafa am social bi may def social bi mooy man damay dimbali nit ñi ci li ma yàlla may dëgg la waaw damay dimbali nit ñi dama am ay enveloppe yoo xam ne enveloppe yooyu social la loolu gis naa ko lettre du ci dem këyit du ci dem mbind dara du ci dem les enveloppe yooyu mën naa la wax ne la semaine bu toj dinaa teg 200 enveloppe yoo xam ne par semaine bu ne loolu moom xaw ma 200 la xaw ma du 200 waaye Serigne Bassirou Ndiaye day dimbali nit ñi moom te yàlla rek tax ku waxal yàlla xam nga la ngay am yaa ngi koy lekk waaw damaa bëgg lu ma ñaari malaaka ñooy nekk fii jeex na te weeru koor laa nekk du ma waxal kenn lu dul dëgg la mais Serigne Bassirou Ndiaye day dimbali nit ñi moom man xam naa ci dara waaw damaa bëgg bis bu ma faatoo suñu borom bi daf may ndax dërëm ji mu la jox mu néew ak mu bari dina la laaj ne la dërëm yi ci anam yi foo ko dugaloon waaw damaa bëgg boobaa mën na ko dama ko bokk ak mbindee fi bokk kook ñoom mais faatoogoo nag waaw faatoogoo mais am na ay certains produits yoo xamante ni moom laa la bëgg a leeralal voilà ci pour biir wàllu ndoxum siti bi bala ñu koo tëbal ko leeral voilà mais hémorroïde bi nga xam ne nit ki daf koy amee ñu koy wax muy def ay ballonnement la ventre constipation biir buy jooy ngay seere sa biir bi di nodd foo toll di def kurr lii moo ci gën a gaaw gis nga bii fajul hémorroïde mais dafay dindi maanaam ngelaw li ak air bi te lii ba ma ko defee dama ko defar ba pare génne ko ci biir liggéey bi nit ñi di ko mën a utiliser te du leen lor te mu jar ci njëg yomb yoo xam ne ni lu ñàkk fayda waaw nit ñi mën nañ koo am ma defaree ko lem defaree ko abat sawda ak sama produit yoo xam ne gis nga lem bi ni mu lay xeeñ xet gi neex mu rafet te boo koy lekk dafa saf suukar neex naa lekk te boo ko lekkee juróomi waxtu la lay may pour mu jox la résultat juróomi waxtu 5 heures de temps 5 heures de temps lépp lu mu fekk sa biir da koy raxas bu mu bàyyi dara mais ni mën nañ ko boo fi jógee da ngay lekk ba suuf mën nañ ko gis nii à la télévision sëñ Bass na njëg gi cherul nangam sangam mais bu ñu làqoo ak yéen ngeen jaayee leen ko lu cher waaw déedéet xam nga man askan wi laa fi nekkal waaw man soo man bu war na Seydina Mouhamed mën naa wax li ma koy jaayee loo koy jaayee ko ñeenti téeméer 2000 te fu waaye jëm loolu la koy 5 heures de temps 5 heures de temps nga am ci résultat waaw xam nga loolu defe naa ni loolu ça vaut le coup waaw jeex na voilà nga gis ne man damaa ñëw ci kër El Hadj Ndiaye ndax El Hadj dafa toog di dimbali askan wi ndeysaan ubbi teleem ñun ñu ñëw toog di wax ñi ciy jëriñu ñun doomu aadama di ci jëriñu ñun fayuñu ko de El Hadj commercé wul émission bi defal commercial de déedéet daf koo dimbalee nit ñi rek dëgg la te bu ko nekkoon commercé ko ay millions waaw te da koy am dëgg la waaye nag bàyyi nañ koog yàlla xam nga lu wax man looloo tax may ñu mel ni boo xoolee ci ñoom da ngay def social dëgg la pourquoi pas looloo tax sama bureau ma teg ay enveloppe yoo xam ne ku ñëw ne ndimbal la bëgg day taali añ wala reer wala ndox wala paas la bëgg dem dama koy jox suba nga am sérieux problème nag non man chaque jour maa ngi ci loolu chaque jour nit ñaa ngi ñëw waaw baax na dàquma kenn waaye nag bu ma joxee ba fa sama enveloppe yam waaw fa laay arrêté ñeneen ñi ñëwaat man noonu rek laay joxe bët du yéen waaye xam na lu bopp attan c'est vrai beneen bi mooy lii li ñuy wax saabu yi boo ko xoolee day mel ne comme lem te gis nga mbayang kii tuut boo xellee kubéer gii rek boo ko duyee ba mu fees nga def sa njàmpe da lay sang ba nga set wicc du fa bàyyi tilim du fa bàyyi li ñu koy wax taas karaas wala góom wala xam wala dara te sa yaram day nes yi te deru yaram day nooy bi ci topp day dund
fii koor yi di génn te lépp ci xeex sa toppam siti la. waaw ba pare ki nga xam dafa xeesal ba ami rew saab bi dafay dindi loolu ki nga xam ne dafa maanaam yaram bi dafa def ay comme lu mel ne waga da koy dindi te da lay may taar xam nga yii yëpp ñuy génnee ko nga xam nit ñi mën nañ koo amee culli mais bii moom dama koy may mbay yow laa ko indil dama la ko may ci xol bu sedd guy jaa jëf dama bëgg nga sangu ba ñëpp damaa bëgg boo toogee fii ñu xam yàgg nga ko sangoo sax yàgg nga ko sangoo c'est pas la première fois yàgg nga ko sangoo waaye ku sangu ba pare war ngaa diw sa yaram ba moo waral ma indi pommade bi ñu koy wax frotté muy frotté sëñ Bassirou Ndiaye bi frotté la frotté la pour ay yax yu metti waaw gis nga kii boo amee arthrose wala nerf sciatique wala rhumatisme wala drépanocytose kii da ceeg baax maanaam gis nga kii boo ko diwee sa loxo bi nii maanaam nga def nii diw ko nii sa loxo bi nii da ngay gis ne maanaam boo toogee lu toll ci fanweeri minute da ngay yëg ni muy duggee sa biir yax yi moom mant bi dafa fort sax waaw dafa fort ba pare lépp lu mu fekk ci yaram bu métti da koy dindi wala góom da koy faj ci saase picc da koy damm da koy dagg jëlee ko fa heure du fa des ku am rew daf koy maasle ba mu liis xam nga mbayang te lii lépp ay plante laa ko liggéey ak yeneen ak yeneen te di ko jaayee prix yi ñàkk fayda 2000 francs lay jar xool ko nu mu toll nga jël ko gis ci njëriñ oom yi doon métti tànk yi doon métti ndigg yi doon métti nga am jàmm xam nga loolu bu ñu koy def dañuy def pour jàppale man damaa am loo xam ne maa ngi koy ndëbëb ci kanam wax naa ko ba taay wax naa ko ci télé yëpp nee naa leen na ma doomu aadama yi ñaanal li ma bëgg bis bu ñëwee sama loxo bi te maa ngi ci yoon bi maa ngi gis mu ngi ñëw bis bu ñëwee ba suñu borom bi mottali ko dinaa indi ay hectares ci ay médicaments defar ay produits may faj doomu aadama yi fu waaye jóge ma faj la te doo fay dërëm te ku ñëw maa li jox paas alilitu te doo ma jox dërëm man des na ci kanam tuuti dootuma laaj nit weexal des na ci kanam tuuti barki Muhammadu Rasul ak sama weeru koor bi barki Ramadan gi li may wax bu dul dëgg yàlla bu ma gisanteeg Seydina Muhammad yomal rawal sama sopp bi yàlla na ko yàlla mottali des na ci kanam tuuti yàlla na ko yàlla mottali des na ci kanam tuuti damay dem ci télé yi mel ni DSS jënd fi émission yu rëy def ko ba pare wax ñëpp dégg ma ñu ñëw ma jox leen garab jox leen ay ñaan te duñ ma fay 1 franc te kuy dem booy ñëw maa lay jox paas alilutu yàlla na ko yàlla mottali en tout cas kon man dafa am lu ma bëgg ñun ñu xaw a yàgg ak yow xam sa yéene xam sa xol am nañu ne sa yéene loolu bokk na ci kon li ñuy def mooy rek ñaanal la yàlla na ko yàlla mottali ba tey bu ñu ñëwee ci wàllu li nga xamante ni moom mooy hémorroïde wala ba tey bagage site yi dafa des ba léegi maanaam jeex na mais kuy dimbali doomu aadama da ngay wax rek kii dafa nekk li ñuy wax diw bopp xam nga mbayeng lii maa toog ba xalaat ko defar ko gis nga lii jógewul ci loxo kenn nag kenn jàngalu ma ko lii nii may wax nii yii nii kenn jàngalu ma ko maa toog fukki at maa ngi koy liggéey doomu aadama yi ku ne xam ne produit sëñ Bassirou Ndiaye ku ne ko xam na ko gis nga diw bopp bii mbayeen soo ko diw sa kawar siti bu ko fa fekkee da koy éliminer kawar gi day gudd day liis day nes day rafet maanaam karaas yeeg yooyu karaas da koy dindi sa kawar day ñuul sa kawar day ñuul xanaa gis sama kawar ni mu mel day ñuul day rafet day liis day nes xet gi neex na fóonal nu mu mel fóonal rek waaw xet gi neex macha allah te du la takk du la def xoolal boo xool da nga gis ay produits sunguf ci biir mais du la takk d'accord gis na dama koo seey lépp ci biir dafa mel ni genre dafa am xabatu soda léegi dafa am xuloo yu bari yi am ci biir kër yi léegi boo xoolee mooy góor ñi nga xam ne dañuy tële ci seen biir wàllu sëy dañuy néew doole maanaam du ñu mën a sëy ñu jàpp ne seen soxna ñoo dañ la daa am ku leen takkoon xale dañoo waccoon seen jabar jee moo ko takk xala wala nangam yu mel noonu moo waral ma defar lii gis nga lii mbayeen boo xellee nii kubéer gi tey su ma wóoru woon man naan ba ñëpp gis waaye nag xam naa bu ma naanee moom ñaaxum am waaw maanaam kii daal ndax man wax dëgg yàlla maa ngi sant yàlla mais kii boo xelli kubéer gi ba mu fees nga naan xelliwaat kubéer gi ba mu fees nga naan boo toogee lu mot fanweeri minute da nga yëg sa bopp noo xam ne mosoo ko woon yëg ca àdduna ci sa wàllu kattan sur le sang ci fanweeri minute boo bëggee ku góor yow dama la koy may nga déet bàyyi ma jox kama yor doy na sëkk kii ko rek xamul tax ma bëgg la koo jox am na ñu nekk DSS mën nañ ko soxla neel benn tegal leen ko fi génne am na ñu ko bëgg tegal leen ko fi yooyu moom bokkul ci samay bagage waaye man moom sëñ bi neewu fi dukki ne ba nga bitim réew def ne tubaarkàlla damaa màgget soxlawu ma ku yor kattan kon Mbayang nii la affaire yi tëddee mu nekk lu am solo ñu bàyyi ci xel ci wàllu comme hémorroïde bi ak ndoxum siti hémorroïde bi nag am na boo xam ne nii day def picc génn ba pare day def maanaam deret bi muy génn waaw léeg nga toog yooyu yëpp ñu bàyyi ci xel ni ne ku dem ba toll ci étape bi nga xam picc bi génn na soo koy pousse muy métti
ba pare dootoo mën a dox dootoo mën siggi ba pare deret bi di génn ndax dafa am sama benn yaay joo xam ne ni macha allah tubaar fukkaal boo ko gisee nitub yaram la hémorroïde bi jàpp ko mbayam yaay ji day toog di jooy comme xale ndeysaan ñëw bureau ba jay jël loxo yi teg ci wóom yi di sëgg ndeysaan di jooy di jooy hémorroïde bi comme xale buy jooy nga xam ne lii métti na kii ku ko dindil métti bii rek mu am jàmm dëgg la te di nga ci am amatuma jàmm ma ne daal lu ma mën a def rek di nga ci am tuyaaba sax sur le sang ba dootul yëg métti bi ndax côté boobu boo ci toll am na loo xam ne su ma la ko joxee fi hémorroïde bi nekk boo ko fa defee diw ko fa ci saasa rek day mel na glace day sedd guy ba dootoo